danañu guddé té dañu bëgg commencé def li ñuy def ndax sëriñ bi ñëw na ñu mu ngi fi dé doomu Cheikh Ibrahim Niass té bu fi joggé légui dafa wara dem ba Medina seen jotaay bi moko fi téyé mo né faaw mu ñëw safuante jaam yalla yi def na bayam daan def bayam musuta xet mbolo musuta xet dekk musuta xet mindeefu yalla motax la gar wa ñom buñu melé ni rek xamal ne dañu outu sen bay te dom mom bu outé bayam de nga sirom wacc ci mom te ñom ñi ay doomi Cheikh Ibrahim Niass lay soxla wuñ dara ci kawnu bi luddul li bayyi nekkon bëggu ñoo doon leneen luddul li Cheikh Ibrahim Niass nekkon te bayyi nak li mu nekkon du dara luddul wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina monde bi engouement bi am outal si maman bayyi mo ne bëkk dajé ak ñom xawma kenn ku nekk nak lan moy fonction xawma lan moy darajam xawma fu mu juddo lu mu doon waye gal man lima bëgg ci mom rek mom la visé man bay moy té sen xol yi delo ko yalla xol yi soppali ci jëm yi ba doomu adama delu ci 16 bako yalla tégon né ko gis na né montagne yi nima déggelé suuf si nima déggelé dama ko lalé ba lay di yëngatuul lolu sama ciowale geej gi ni ma déggalé man yalla nelaw li ni mo déggalé yalla fi mo wara vitesse lay vitesse fu mo wara wañé ko wañé ko jinné yek rap yi ba ci atmosphère bi ci mëna ray doomu adama kenn xamul ñu dem yalla ne lan kullun fi falakin yasbahun kenn ku nekk dafa am ci ay onde yu mako tek kenn musu ko wacc yalla rombu ñooñu ñep ne ma nitama gënal nit bi nga xamantene yalla neena togn kat la bay togn bopam kon nak nit ko nga xamantene muju na mel nonu faaw nak yalla indi wat ku jëlat doomu adama bobu delo ko ci sees bako yalla tekkon ne ko yalla gën kuma bind lool rek la bay di liggé ci taw suuf li ci dess yep c'est primaire waye li rek mo don de nga jéggu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci aduna bi motax mo ne alima khaliqi bi anna safari ma fihi hazm min huzuz al basariyya sama déplacement yi may def ci kawnu bi ben ci ru bakkan tokuma ci lepp luy bëgg bëgg li ci dagan sax taxuma jox buma dabé lolu sama objectif kon ñan gis ne Cheikh Ibrahim Niass bokku na ci leader yi ne ci monde bi ñi ñëk désintéressé wu ci képp ku leen top té lolu yombut leader désintéressé wu ci dé nga ñëko top lolu yombut lolu melo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñom ñi naxuñ ñu ndax ñun ci liñu nekk ci lañ nekk ñom it ci liñu nekk fuñu leen fekk ci lolu lañ nekk té bay wax na wax ju am solo mu ne leader du nax mbolo lolu melo bu graw la ci bay mu ne leader du nax mbolo té gis nañ aduna bi tay leader yépp teural nañ ay système yo xamantene liñ ne fexé nañ bañu leen andal duñ yépp ci liñ ne di leen jëriño té duñ leen mësa jëriñ buñ leen jëriñé partage la wa duñ ñak mu mais wul yalla rek moy sédélé ñak parce que mom mu ngi dess ak xolam té mu ngi dess ak bopam té nit ki lepp lu mu am té amul bopam rek touti la doomi adama nenañ lo am té amo sa bop rek ñak na té bës bi ngay am sa bop bës bobu ngay ñak sa bop bis bi ngay am sa bop bis bobu ngay ñak sa bop motax doto soxla sa bop bo amé sa bop tamit te ñako sa bop deng di nga wax li Omar waxon yonentu bi ne ko mala bi wara gëna lepp mu ne ko serigne bi yama gëna lepp waye sama bop bobu Omar amna bopam waye amagul bopam yonentu bi ne ko hé Omar répéter wat question bi mu ne ko yama gëna lepp lu mu am ba ci sama bop bis bobu la Omar am bopam ba pare ñak bopam xawma nak lolu dafa am ñuko mëna dégg nit ki bu amé bopam té ñakul bopam bopam da koy gënal lu né té lu ko ëpp lu ko gënañ ci monde bi ay complément ci monde bi wayé bës bi ngay am sa bop ñak sa bop lolu mo daa
mo taxone bay mu ne dama fe ne ni ngeen gis ma waye ku fi ku absenté la man bay lo wax yang may xol yakar ne yang may gis gisoma de waaw te li kemtane nga may xol ni fekk gisoma motax nak mu ne am na ñuma gis te gisuñ ma am ñuma gisul te gis ma am na ño xamanté gis nañ ma te gis ma am ñuma gisul te gis ma am ño xamé gis nañ ma te gisuñ ma ñi nga xamanté né gisuñ ko te gis ko nak moy ñun ñi tay gisuñ bay way gis nañ ko waye bay gis nañ ko salamu doone ben doomu adama dafa ma sama bay yaay kan mu ne ko man dal may lima doon ndax cheikh ibrahim ñes consommer mondial la denga consommation sans danger cheikh ibrahim ñes lolu la motax nak kon kuko am rek deug diga sante yalla motax ñi ngi sante yalla ci dajé giñ dajé doom bi ni cheikh sirajuddin nga xamantene dakar amna lu bari lu soxla mu dugg ci moy leral té mbir mi mënul lér mukk té ñëpp dajawul té wax na leen sëriñ bi dafa ñëw bay dafa wara jëriñ Dakar nim jëriñ né kawnu mi ndax wax né wama saqani ilayhim ñëwuma Dakar sama ciobare way dañ ma xommat indi ma Dakar ñu ko bay lu tax mu né pour ma jox leen téxé aduna ak Allah légui na xol leen ci guerre ci aduna bi wala sapeur pompier dem di sauver ji dara wala guerre ñu né yobul mission pour nga sauver wa réew mi fofu loy ñëk def commando yi buñu démé dañuy ñëk tak gaay bañu tek ben place ba paré ñu dog leen rawal te cheikh sirajuddin lolay dox tay fim toll ni ci jabotu bay bi fum leen fekk takké muqaddami takké talibé ba paré cheikh ibrahim ñes dog leen mang nak yobul leen fim leen tabé yow voilà lolu nonu moy mbiram té lu kawé la kon bi mu ñëwé Dakar rek né khalifa bi ko yoni ci lolu ñun dañu tak ñun ñep and ak mom xamné yéne bayam rek la dox ci tay ay magam ñom lay dimbali parce que disponible na té mo len ëpp disponibilité bob mo na nak kon loloy tankam tay dénga té xam ngeen né jotay bi tay jotay bu mag la ci kawlu ndax dañuy delo nit saison ba bam né alhamdoulillah té li gëna kawé ci li yalla di may nit moy nit ki tok ba wet bopam xol bopam ba ci yag mu ne man bi jam ak yalla la lolu serign bi ñang du ko maye ñang kesse du ko maye alal du ko maye xam nit ñi dul jeex du ko maye tak grat yi dul jeex du ko maye nit ñepp di la ramal du ko maye lolu moy pay intérêt lolu moy sérénité de l'âme lolu moy béatitude moy l'attraction bi nga xamantene tuba bi dañ leen koy won mais yap télé lañ leen won moy won la yap bi di lak di saxar ci télé bi won na la yap waye do lal yap ba pencé bi yalla waye cheikh ibrahim ñess nak deug yoy yeb daf ko fekk ci jamono wax ci nit ñi dox ci wax ba ci téré soufiane kay ci aduna bi tay ba téré soufiane kay ci aduna bi tay lepp luñ fi fekkon muy ay terme rek nit ñi dañ ko wax bi bay ñew wax na won na leen timmi wax yoy moy la wax leen ci tay wax yoy moy la motax nak bo degg ne mbolom bay na jere defé bay lolu lolu dañu déggon fleur la dañu melni jan du maté pour ray day maté pour bëgg dundu jan lu maté rek da fay maté pour bëgg dundu na fess na del ci dangaram il faut mu maté pour mëna dundu mais matul pour ray motax arif sax billahi yego leg bu ne ril wax ju ray da koy wax pour mëna nokki continuer doxam mais waxuko sax pour gañ kenn bu ne jere jefe baay tamit lolu degum fleur la bo xamantene dañuy nokki wat muy deuxième souffle ñu mëna jogat motax nak kon yoy yep ci zahir la yu nit ñi di def mais nak li ñi yep ci batina da li dess nak ci ñu moy li da'watu ila al-khair wo nit ñi ci yiw rek ka dess ndax cheikh tidiane mo wax nek ku jot mbir mi wajaba alayhi an-nutq dañ ci wara wax ñu ne ko cheikh tidiane lutax mu ne li yent fi abihi al-khair pour gudul yow mu jeriñu dalikal murad al-aham li moy quintessence bi li moy objectif ci islam soufi ak ci farita bo jëm kon nak ken warta nopi tay oté tuñ ndax lepp bay am nako ba paré waye nak dañuy def sunu participation ci ne kep ku jox ku yop yiw na tassare yiw won lolu ci lañ nek tay commission scientifique bi nga xamantene ñoo nek commission
féminine bi nga xamante ne ñoo nekk ci xadra li wal hamd daan def seen conférence ci koor bi ma ne leen nañ ko tuxal ba mu génn koor bi tey ñu bëgg a waxtaanee al uxuwatu fillahi wala al mahabatu billahi mooy bëggante te yàlla tax te bàyyi nee na bëggante te yàlla tax lu rëy la shay un azimun nit ki bëgg la te yàlla tax mbir mu rëy la te nit ki bëgg la rek wërsëg wu rëy la ndax nit mun naa dajale lu dul jeex dépensé ko ci kawnu bi te kenn du ko bëgg waaye nit ñi xëy bëgg la te yàlla tax loolu kom-kom bu rëy la njëriñam nag bugg nañ sëriñ bi Cheikh Abdou Seye waxtaan si dégg ñu ngi toog ak suñuy sëriñ dégg nga que ne oustaz Thiam la xadra Cheikh Sidy Kane koy ci xadra bi la bokk xam ngeen ni ñu mel ak kër Cheikh Sidy Kane waxuma la sax xadra ba waaye kër ga ni ñu mel ak ñoom dégg nga jigéen ñi tamit wuysi nañ ko ñu ngi fi oustaz Thiam dina jël kalima si tegu mooy Cheikh Akibou surtout Cheikh Ibrahima Niass la ki su tegu mooy def waxtaan bi Cheikh Habib Seye sëriñ bi moo nekk nii Cheikh Siraju Dine doomu Cheikh Ibrahima Niass la newu fi woon nag dafa tukki woon lu bëri ci àll bi gàmmu Nigeria ba le lu muy rëy ba ci Cameroun bokk na ñi nga xamante ne ñoom ñoo dox loolu pour affaire yi daje taalibe bàyyi bëgg a dajene alhamdulillah tàmbale na ko Sénégal ngeen ñaanal ko yàlla ci ndigalu ay magam yàlla boole loolu kii mu kadam Cheikh Mouhamadoul Amin la Ibrahima Niass ngeen xam ne xadra bii à base de Babal loolu ngeen xam ko tey ne bu fi ñëwee dégg nga sunu mbokk la ku ñuy dimbali la ku ñuy jàppale la dégg nga ba pare te luñ xew mu ngi sunu wet kon ay mbokk rek a fi daje tey kii ma dendal mooy Cheikh Harouna Ba nee naa ko yow yàlla la bëgg a dimbali yéegal na la ci àdduna ba nga àgg sa kaw ci wàllu dégg nga état ñu ngi ñaan nga doon bés président Sénégal ñu ngi koy ñaan yàlla ndax bàyyi bu waxee ne nguur gi ne mujj sama loxo loolu taalibi bàyyi bu ne na préparé loolu bàyyi wax na ko nee na ku ayee koo xam bu ayee ñëppay fegal kooku day mujjee aye ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla fas leen teg man kóllëre fële ci xablu Cheikh Tidiane ci Maroc ci Fass ci xaal bu neex dégg nga boobu ba léegi ñëpp xam ko ci buggu yàlla li mu doon mënoo ko xam lu dul taalibi rek la mënoo xam ci moom dara lu dul bëgg Cheikh Tidiane te bàyyi nee na amma mahabatuhu faqali muridi lu newut ko nag waaye bëgg Cheikh Tidiane nag nee na mooy hôpitaal bi ci lépp ndax Cheikh Tidiane ci boppam mooy al fatihi al khatimi nasir al hadi waaw loolu bëgguma cee dugg moo tax bi ñu laajee Cheikh Tidiane lan mooy salatul fatiha mu ne man nii maay salatul fatiha man maay salatul fatiha ndax moom mooy nasirul haqi bil haqi Cheikh Tidiane mooy fatihi nasirul hadi lépp moom la nga gis ne kon parce que moo taxawee jëmm waaye bu fekkee ne salatu fatiha ruuxu la yonent bi la waaye bu dee jëmm Cheikh Tidiane la te ba muy ruuxu ak xel mënuñoo jëriñ kenn te wàccuñ ci jëmm ruu lu mu sell sell lu mu mat mat xel lu mu rëy rëy lu mu mën mën mënuñoo jëriñ noo kenn baaju jëriñoo seen bopp te wàccuñ ci jëmm kon jëmm jooju la am solo la moo tax nag detaay baa ngi noonu tey kii soxna kii Zeyda doomi Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo koy yónni nga xamante ne fu mu demul mu dem fa dégg nga di tamit membre Ansaru Dine dégg nga te waxtu wu ñu xewlee ah waa Abdoulaye Bousso waxtu wu ñu xewlee gis ngeen ko mu dend ak ñun lii yëpp nag bu ko tegtelee mooy bëgg bàyyi rek ku bëgg bàyyi doo seexlu benn tant ku dëgg bàyyi luñ la bàyyi la rek ñu seetle ko mooy Abdoulaye Bousso mu ngi nii tey ñu koy ñaanal yàlla Cheikh Moussa mooy imam ak imam Gagné ci xadra bi dégg nga bal ne tamit moom ci mairie bi la nekk ba pare di taalibe Cheikh Ibrahima Niass buggu baay lool moom ci mairie bi dégg nga te du politique ko dugal ci mairie mais xam-xamam administration moo ko dugal ci mairie bi mu ñëw buggu Cheikh Ibrahima Niass di ma wër ba ñu daje di dund ci baay di dund ci Cheikh Tidiane yi dégg di dund ci Mohamed Rasulullah ñi ci des ñi ci des ñëpp nag ñooy li wax alhamd di ma leen di présenté mooy dégg nga nahdatul ilahi mooy renaissance divine noonu sax lañ tuddee jigéen bi ma jëlee ko ci Cheikh Mohamed Nazir mooy renaissance divine ñoo xamante ne ñooy dekki da leen dëgg suur boo xamante ne ci biir xol lay jógee
lepp lu jëm ji jëfëte rek yalla ay kessé lay doon ndax xol moy dicté de nga jëm ay loi renaissance de najatul ilahi ni ko cheikh tidiane tuddé daf na qiyamu lillahi billahi bila mumazalati anil hawa moy ay gaay yalla yo xamné dañoo jox ci yalla té muy yalla té bakana ko way jox ci yalla té muy yalla yomb jox ci yalla yomb na way té muy yalla moy jox way cheikh tidiane néna jox ci yalla té muy yalla té bakkan rahuko lolou moy nahjatul ilahi kon nak ñu ngi tuddé mbolom jigen ni tuddé len nahjatul ilahi moy renaissance divine nga xamantene kon gor gor lu len ngeen nuru tur wa ndax lam dañ né al ismu la yufariqu musammahu tur mom du sori lañ ko tuddé lolou taxone yalla di wax ci alquran nan bu len tuddé sen doom yi ci tur yo len xam ndax tur yo len tuddé yaq la non jëm jëm ko tuddé wala yalla ni deug la ndax tur du sori borom kon nak buñu len tuddé renaissance divine dénga kon gor gor lu len ba ngeen melni rabi' adawi gor gor lu len ba ngeen melni rabi' adawi ba muy taxaw nan wallahi man dundu gi sapina ma suma demon gis dé ñu koy jaay sax dana ko jëne ñu ne ko lu tax mu ne bëgg dem ci yalla rek waye bës bu dajé won ak baye dañ ko yobbu ci yalla té muy lekk di nan di solo di yek ci auto di sey di wacc di togg di nan yalla ji baye koy joxe kanti ba outi ba kokti ba motax nak kon gis ngeen siècle bobu ni mu metté won ci yalla ak siècle bi ni ci yalla yombalé kon nak loolu lañu waxé jël jëfé baye waaw ñepp la jël jëfé baye loolu la doon ubbé jotaay bi ñu julli suñu jullé ba paré bu ñun ñepp ñu jox buñu jullé rek simultanément brusquement ñu jox Cheikh Abdou Seye mu waxtane al ukhuwatu fillahi ma mahabbatu billahi moy bëggante tay Allah tax thème bi mu waxtan ci ñun ñëpp bokku thème suñu paré directement ñu jox sëriñ bi wala buñu paré ñu jox oustaz après sëriñ bi tej ñu ñaan man awu ci ben cadre dul remerciement rek lañ ciy tej